voilà tey nag dama ñëwaat ci yeneen exemple ak li ñuy wax causative verbs yeneen phrase laaj indi pour mu gën a leer. Other example sentences with causative verbs. Examples: tomorrow I will have the mechanic examine my car. Tomorrow I will have the mechanic examine my car. mooy suba mécanicien bi dana ma vérifier sama oto bi dana ma xoolal sama oto bi daal xam nga kon day mel ne xëy nga kon mooy sant gi parce que wax nga ko suppose nga ne bu subaa na nga ñëw xoolal ma sama oto bi léegi kon loo ko sant la. So tomorrow I will have the mechanic examine my car mooy suba mécanicien bi dana ma xoolal sama oto bi. Mécanique mooy mécanicien, examine mooy ma vérifier xool et cetera. Mother, I am an adult. You can't make me wear these old-fashioned clothes. Mother, I am an adult. You can't make me wear these old-fashioned clothes. bii nii point am na benn point d'interrogation la war doon quoi close au lieu de point quoi maanaam li wane ne maanaam wax ji da nga koo gëdd daal li ñuy wax point d'exclamation mooy li mel ne i bi juutu moom la war a mujjee quoi mais dama see jum def ci point. Mother mooy yaay. I am an adult mooy magum jëmm laa daal xam nga mag laa. You can't make me wear these old-fashioned clothes maanaam mënoo tax maanaam ma sol yére xew yi. Old-fashioned mooy lu xewi quoi loo xam ne dafa xewi so old-fashioned clothes mooy yére yi xewi quoi mooy yaay man mag laa mënoo tax ma sol daal mënoo maa solo yére yi nga xam dafa xewi quoi yére xew yi mënoo ma ko solo comme sa yaay ne la solo lii nga ne ko daal mag laa daal en fait yére yi xew yi mënoo ma ko solo. Mother, I am an adult. Adult mooy mag mooy adulte. You can't make me wear these old-fashioned clothes maanaam yére xew yi daal mënuma ko solo. ok Musa is so much in love with his wife. Musa is so much in love with his wife mooy Musa dafa bëgg soxnaam dafa bëgg jabaram bi trop daal. She can get him to anything she wants c'est-à-dire ndaw si lépp lu mu bëgg rek mën na koo def loo c'est-à-dire ndaw si daal lépp lu mu bëgg rek mën na ko maanaam bu ko santee Musa mu def ko ndax bëggum ko bëgg. Musa is so much in love with his wife mooy Musa dafa bëgg soxnaam trop daal. She can get him to do anything she wants c'est-à-dire ndaw si daal lépp lu mu bëgg rek maanaam mën na koo def loo voilà thank you.